ñew tamine moy jamono ji gis ngeen tamine li xew muy compétition bi nga xamné mo am ci télé manam compétition la nima ko mëna tuddé moy tout noir yi am ci télé so jappé TFM Sen TV RTS2 tout noir yi fa am yeen ñep gis ngeen ko tek ngeen ci seen bëtt Pape Cheikh Diallo ngay def feulé kele ngay def feulé TFM ah Sen TV ah benen télé bi num tuddati ah Touba TV xam nga ñom ñep ñi ngay def seen émission ku ci nek nak ak émission bi ngay def manam compétition la makoy ñaawlu diko naxar parce que goor yalla yi wote wuñ fi xajalo goor yalla yi wote wuñ fi nono goor yalla yi benno lañ fi wote ñom benn non lañ amone muy shaytané benn non lañ amone muy touba bi nga xamné satan la mom lañ doon xéxal am benn armu muy l'islam l'islam bobu lañ bëggona jël pour samp ko sénégal pour nit ñi gëm yalla bëggante buñ nek ay non waye tay sélu nañ né woté goor yalla yoy nonu falsifier nañ ko def ko armu diko xéxé légui manam woté goor yalla yi armu lañ ko def diko xéxé sétanal télé Sen TV wala nga sétane benen télé bi ñi wax TFM Pape Cheikh Diallo tay ñi invité mourid ginaaw suba layen ginaaw suba qadir supporter yi nek ci ginaaw di supporter ta ma ngi lancer ben message di len wax ne yeen doomu serigne ci yeen setu serigne ci dug len ngeen taxaw ngeen arrêter émission yoy ci num gëna gaawé bala beuy di wey mous ndax nek na lo xamne barke alquran karim ñing koy sétane muy dem mais baxut ci sénégal baxut ci ngëm ngëmu sénégalais baxut ci l'islam yeen ngi sétane nak te ñikoy def ñi créer émission yi gëmuñ yalla xamuñ l'islam xamuñ fuñuy tek sen tank xamuñ dara ci diiné ñom ñoy jël ay nitu tariixa ay commerçantu tariixa ay baana baana yu nekk ci tariixa yi tek leen ci télé yi ñi fenn di ratatati di créer ay histoire duul di dajalé bëgg jaxassé sénégalais yi bëgg taal réew mi bëgg yé fitna ci sénégal gaay partager leen mu gëna yaatu parce que li dama ko wara dénoncer partager leen vidéo bi mu gëna yaatu parce que li am ci télé yi dañ ko wara xex mu joggé ko fi gis ngeen tay ji ni problème photo bi nga xamné ñu ko génné tay muy photo bi nga xamné ñi ñi nan photo Serigne Touba la ñi nan du photo Serigne Touba ciowli bari ci torop ku ci nekk di def analyse ku ci nekk di def jangat sénégalais buñ leen nax gis ngeen photo bobu photo Serigne Touba la lu kenn mënta dindi la photo bobu photo Serigne Touba la bu leen ñi nax ba paré émission yoy ñi ci def di détourner bop nit ñi bëgg leen détourner ci ben débat bo xamné di ñanta semaine ñing ñu top naan ñi photo bi nele sénégalais yi dañoo sonn wa touba dañoo sonn dañoo bëgg ñi taxaw ci seen jafé jafé commerçant yi nek touba li ñuy dundu tarna dekk ba touba li ñuy dundu metina taxawu leen ci jafé jafé bawol bawol yi ci jafé jafé wa touba yi loolu bëgg leen imposer ben photo di leen ci indil débat suba débat ngon nek leen ci photo bobu te ñom ñi ngay xif du sonn photo lan moy photo lan moy photo touba bi mo leen manipuler di jël sen temps ci yo xamne ni teguñ ko ci xam xam teguñ ko ci dara photo soko gisee da ngay xamne photo bi Serigne Touba la baye leen nit ñi Macky Sall nak mo nek sen ginnaw ñun xam nañ lepp num démé Macky Sall mo nek sen ginnaw yeen télé yi Macky Sall mo nek sen ginnaw émission yi ngeen fay dawal yépp Macky Sall mo nek sen ginnaw da ngeen bëgg jël askan wi di détourner askan wi ci l'essentiel bi am Sénégal di leen détourner ci ay photo ñëla di indi Sénégal yi ci ay wérante lan lañuy wérante moy wérante tariixa bi mo gën tariixa bi ki ëpp doole ki ki tout noir bi so jappé télé bi loolu lay wone nga japp télé ba loolu lay wone lepp bëgg détourner Sénégalais yi Sénégalais nek fa di saganté nday xol leen émission bu am rek ngeen xol commentaire yi ku ci nek yaangi saga sa Serigne Morom ci commentaire yi tay suñu dalalé gan mesere commentaire ay saganté nday lay nek ñi dalal tay wa tiwawa nabi commentaire ay saganté nday lay nek Touba TV ñi dalal ñen commentaire ay saganté nday lay nek kun yeen émission yi ngeen di def xam ngeen ne mu ngi jaxassé Sénégalais yi émission yi ngay def yi ngeen di def ñi ci saga Serigne Sy heur bu ngeen talé seen émission diko def di par parlo rek bay leen xel ne ci souf gaay yaangi saganté nday ku nekk yaangi saga sa Serigne Morom légui ngeen japp ne émission yoy ngeen di def nonu
goor yalla yi dañoo bëgg lool gën japp ne diine l'islam dafa bëgg lool han quartier général gu deg beccëk suba ngoon gaay di saganté mu nekk lo xamné da ngeen ko wara arrêté ci num gëna gaawé xamnañ nim démé nak Macky Sall mo nekk sen ginnaw bëgg manipuler parce que lobby yi ñoo bëgg tal Sénégal té bëgguñ ko jaaralé fenn ci luddul télé yi ak radio yi motax ñi leen di dalalal ki muy xass sëriñ bi di yëkëti sëriñam kële di xass ki di yëkëti sëriñam gaay di saganté di xex di xulo na ngeen waxanté dëgg ta yalla tax gis ngeen sentu asaman jarul buxanté sentu asaman jarul buxanté ñin suñu mami indi wuñ fi l'islam dafa wara lèr ñom dañoo judd fekk fi l'islam liggéey ci l'islam lo xamné aduna bi yépp naw lo leen aduna bi yépp xam leen kun ñin su fekke bëgg nañ dëgg fi mami dëggoon sen tank nañ liggéey ci l'islam lu set liggéey fa lu sel pour aduna bi yépp xamni naw loñu mo gën ñi nekk fi di jaxase nit ñi ñi xulo di saganté nday guddé ak bëcc ak suba ngoon arrêté leen lolu émission yoy ngeen def arrêté leen ko parce que sénégalais lu leen li leen bolé ñi nekk ben mo leen gënal li leen xajalé guddé ak bëcc ak fi ben sëriñ gënul kenn kuy gën ci nit ñi moy ki gëna ragal yalla lool la yalla wax ci alcorane mam mawdo waliw kamil la won bañass waliw kamil la won serigne touba waliw kamil la won mam limam lay waliw kamil la won dara ñorul len won loolu l'islam ak diine ak njub lool rek lon sen mission ci kaw suuf mais bana yi nek ci télé ak radio yi di xajalé sénégalais guddik beccëk di sagalan sénégalais di saganté man daf ma metti motax ma ci wax xam nga lan motax ma ci wax ni di ci exister bu baax damay gis mu may naxadi xam nga ñi invité Boussiri xawma nan Boussiri mu nekk ci télé bi di garu walé yenen tarixa yi di saga ci souf ñi invité kele invité nabiyen yi ñom ñep ñi tantelo gis ngeen lolu arrêté len ko lolu du xam xam du diiné lolu nekk na lo xamné képp ku ci and ak na fekk nga képp ku ci and nga ci lu ñaaw parce que lolu baxut ci rew na ci khalifa général yi nañ ci wax num gëna gaawé doomu serigne ci setu serigne ci nañ ci wax num gëna gaawé ñi arrêté émission yoyu man mako wax man bëgg bay émission yoyu day taal sénégal parce que ñing ci saga serigne ci émission yoyu ñing ci saga serigne te serigne ci mérito wuñ ay saga ta dara warul lu ko lu ben way bu reuy lamagne bëgg lu mu def ci posam kessé tok ci télé yi ta kana nit nak suñu waxanté dëgg ta yalla tax kana soy dem ci plateau télé nga né yow nitu diiné nga kana nitu diina mo la wara dalal ci télé bi mais ñi lay dalal ci télé ay goor jigen lañ leen diñ ñi tok ci télé bi di def émission diiné ay japp nañ leen fi ay goor jigen lañ leen diñ fi han ku ñuy diñ goor jigen mu lay dalal ci télé ngay wax ci sa sëriñ han nañ leen respecté goor yalla yi respecté seen liggéey gis nga neex lamagne ak bari wax jarfa jaay parce que diiné l'islam du diiné lamagne parce que diiné lamagne wérut diiné lamagne day foléku diiné cieur diiné jëf moy diiné ju wër mais diiné ratatatata lamagne kessé wërul arrêté len sénégalais yi ngéné manipuler arrêté len sénégalais yi ngéné détourner sen xel yi ak sen xalaar yi parce que sénégalais yi jamono ji coronavirus bi ñëwna corona business bi ñëwna corona mayen bi ñëwna ngén jël lool di ci utiliser sénégalais di ci business di dox ci xelu sénégalais yi lool du dëgg du yoon parce que corona business bi ngén bëgg jallalé motax ñu financer télé yépp Macky Sall financer télé yépp jox leen ay programme yan programme la leen jox ay programme tarixa télé bi mëna ko del dalal ay tarixa nit ñi di wérante ci lool ndax ñu faté parce que sénégalais yi ay sëriñ lañ gëm nga dem Touba TV ñom ñi nga ca photo ba di dox ci maynu bawal yi di dox ci maynu wa Touba yi té pourtant wa Touba yi jamono jo ñi ngi sonno bëgg ku leen xéxal pour ñu joggé ci jafé jafé bo ñu nekk nga détourner len indi len ci ben photo ñi nek ci photo bi guddé ak bëcëk di wérante ci photo ba photo bi nek photo bi ba ndirign lay amal nit ki est ce da fay jox nit ki lum lek est ce day jox nit ki lu nan waye suñu len fayé rek ngeen manipuler askan wi parce que yeen télé yi gëmu len yalla gëmu len yonentou bi gëmu len sax mag ñu bax ñi len rek ngeen fi nek di manipuler sénégalais yi du ngeen len dimbalé ci choono bi ñuy dund du ngeen len dimbalé ci méthode bi ñuy dund manipuler sénégal yi rek mo sen liguey parce que dañ leni jox khalis ngén fogné ak bobu ngén yoré sénégal yi yeen télé sénégal yi yeen radio sénégal yi ngén fogné ak bobu ngén yoré sénégal yi dañ len ko djéggal duñ len ko djéggal mukk parce que rôle bu ngén warona am ci société bi amu len ko
taxaway bi ngeen warona taxawé ci société bi taxawul len ko loolu di ñi xajjal rek ngeen fi nekké yeen yeen ñi warona bolé yeen télé ak radio yi yeen warona def ay émission pour ñin ñi nekk ben pour ñu nekk ay sénégalais pour ñu bokk nday ak bay pour mouride bi xamné tidiane bi mbokam la pour layen bi xamné mouride bi mbokam la pour ki ku ci nekk xamné sa mbokk morom nga mais dafa len lool dé da ngeen di def seen émission ci télé yi di jaxassé sénégalais yi di jaxassé mouride ak tidiane di jaxassé khadir ak layen ku ci nek so jele sa micro nan sama mbeur mo man sa mbeur ki nan sama champion mo man sa champion men serigne ci ay mbeur lañ won serigne ci yoru ñu won équipe nationale serigne ci yoru ciono équipe newetan serigne ci l'islam lañ yoron diko doxal comme niko yalla bëgge mais nekkuñ won fi di kuku rew di bakku parce que ñom gisuñ ci aduna lu fess sen beut bañ wara taxaw diko bakko ñom ligéel yalla lañ gëmon ne moy jëf ju gëna reuy ci kaw suuf ligéel yalla lañ gëmon na ñom moy jëf ju gëna reuy ci kaw suuf motax serigne touba ba touba bi taxawé jakarlo mom nako may borom ndar dafa taxaw nako da ngay katch do borom ndar kila mom mom ndar moy borom ndar pour deugal ken ak yalla ki ñom ñep ñi ligé ci l'islam tay ay commerçant ñew ay bana bana tok ci télé ak radio yi xam nga bëgg luñ def seen biir poche yi tax ñi féwala julidi di xajjala julidi dafa ñaaw nek na lo xamne dama koy nakarlu ba ci kanam yalla loolu la ñewon di wax ci